moo ci def loxoom, def ci kàddum, def ci dooleem, def ci alalam, def ci jàppandalam ba yàlla dogal jaami yàlla yi ñëw ci yomb-yomb. kon Chief ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara di la ndokkeel. dégg nañ sa kàddu yi am solo. bi mu ci gën a neex rek mooy da nga wax ne bés bi moom sama bés la, ndax loolu la yàlla dogal. ñu demee ci wàllu nguur yow la yàlla def nga jiite mbooleem tund wi. kon soo waxee ne gàmm gi yaa ko moom ñu ngi la koy dëggalal bu baax a baax a baax. di la ndokkelaat bi la ñu doon ci maqaama bi la yàlla teg nga xam ne danga cee donn sa waajur sëñ Ibrahima Koli nga xam ne bu yàllay dogal Cheikh Barhama samp fii ci loxoom la, ci jàppandalam la. ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla njëggalal yàlla ak yërmandeel yàlla. waaye ñu lay ñaanal yàlla yow it yal na la yàlla dimbale, yal na la yàlla taxaw, yal na yàlla yokk say garaat, yokk say maqaama mu gën a kawe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi lay dénkaat Taïba Sané gii, ñu ngi lay bàyyiloo xel Taïba Sané gii nga xam ne dëkkab lislaam la. dëkk la boo xam ne jàng ak jàngale ak liggéey rek moo fi tax a ñëw jaami yàlla yi. kon dimbale Taïba mooy dimbale lislaam, jàppale Taïba mooy jàppale lislaam. te ku bëgg a jubóog sa borom da ngay jubóog gaay yi nga xam ne ñoo fi neexal seen borom. yaakaar naa ne ku ne lislaam rek wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku wax yonent bi da nga wax yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom. te dëkk bi yàlla ak yonent bi rek lañ ko sampee. kon Chief maa ngi lay baloo xel dëkk bi, dimbale ko mooy dimbale sa bopp, mooy dimbale yàlla. lépp loo xam ne tund waa nga koy am dëkk bi Taïba Sané eyoo na ko, war na koo am. lépp loo xam ne xam nga ko luy dimbale dëkk soo ko defee ki Taïba Niassène def nga ko fi nga ko war a def. lépp loo xam ne su ko dëkk amee mu jëmale ko ca kanam su ko Taïba amee war na koo am. te loolu ñu ngi koy yaakaar ci yow. ñu ngi lay gërëm nag sa taxawaay. wax dëgg yàlla jëf ji nga jëf ren ci gàmmu gii mooy wane ne bëgg nga Taïba, am na foo teg dëkk bii. waaye nag ñu ngi lay wax ne feek yaa ngi ci loolu rek yàlla dana sax di la dimbale. ku dimbale ñooñ yàlla, yàlla dimbale la. te ñi bàyyeekoo Sénégal, ñi bàyyeekoo ci biir Gambie ba feneen ci bitim réew, la leen tax a jóg mooy yàlla ak yonent bi rek. gan ñooñu képp ku leen dimbale rek yàlla nga dimbale. kon Chief jërëjëf, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. ñu ngi ne yow it député bi nga xam ne député Sané ñu toogoon fii ki sama ndeyjoor, xam ne wax na fi kàddu yi rafet, kàddu yi am solo. moom it ñu ngi koy dalal ci dëkk bi, di ko gërëm, di gërëm taxawaayam bu baax a baax. gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel mbooleem koo xam ne ñëw nga ci bis bii. ñu bàyyi ko Sénégal, ñu bàyyi ko biir Gambie, ñu bàyyi ko bitim réew, ñoom ñëpp kenn ku ne rek ci ba tudd am na ñu fa bàyyi ko ñëw ci gàmmu gi. ñu ngi leen di dalal te di leen gërëm te di leen masahu coono te di leen ñaanal yàlla li leen tax a jóg yàlla na yàlla defal leen ko yaa rabbi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw loolu ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Misri yi nga xam ne gàmmu gi ci Taïba Sané moom mooy ki njëkk nga xam ne ku sant Ñas ñëw fii ci gàmmu gi. moom moo fi njëkk ñëw fekk fi Cheikh Abdou Barhama. kon su fi ñëwee ñëw na ci mbooloo moo xam ne mbooloo moom xam la, mbooloo moom miin la, mbooloo moom yàgg a jaxasoo. kon Cheikh Misri yi ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaara, ñu ngi lay dalal ki sa mbooloo, di la dalal ki say taalibe. di nuyu suñu xarit, suñu soppee, suñu sëriñ Cheikh Omar Dem nga xam ne moom it mbooloo mi ñu bare ci kilifa yi xam nañ ko, mu xam leen, ndax yàlla def na mu nekkoon foofu ci Medina Baye Kaffrine, nekkoon ci ron Cheikh Abdou Barhama. xamante mbooleem ustaas yi fi nekk xamante na ak ñoom, mbooleem muqaddam yi fi nekk xamante na ak ñoom. te loolu jaxasoo nag Cheikh Abdou Barhama moo tax ñu xamante. kon Cheikh Omar ñu ngi lay wax ne ñëw nga sa dëkk, ñëw nga gis sa mbooloo, ñëw nga gis ay taalibe, waaye ñëw nga gis ay mbokki taalibe. ñu ngi lay dalal bu baax a baax, di dalal délégation bi nga xam ne ñoo boxe ko tun ci suñu maam Cheikh Ahmad Damka. yebal na délégation bu rëy rëy ñu ñëw fekkee si gàmmu gi. Daawit noonu la ko defee woon. Seydi Isaaxa nga nee toog ak délégation bi mu àndal. ñu ngi leen di dalal, di leen gërëm,
di leen ndokkeel bu baax a baax a baax di nuyu mbooleem ku fi teew xëy na suñu limee danañ juum waaye njaboot ak waaye geeg ñëpp ñëw nañ. Cheikh Missiré ngi nii toog, Cheikh Baye Hadi ñu ngi koy séentu mu ngi ñëw, Seydi Cheikh Baye Mbaye MC Niass wax na ne moom it bëgg na balaa guddi gi sori mu ñëw ci mbooloo bi incha allah. kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal di leen wax marhaban bikum ci seen suuf ci seen dëkk ci seen i taalibe. di nuyu suñu xarit suñu soppe muy sëriñ Massamba Ndiaye mii toog ci sama ndeyjoor nga xam ne moom it yàlla def na ci ron si Abdou Barhama la yaroo, bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom daan yebal ci 6 kilo ñu ne ca tool ya ne ca caawa ga ne ci lépp masta bañal sëriñ bi dara, lépp lu sëriñ bi tracé rek mu ànd ceeg moom. sëriñ Massamba moom moo toog nii ci sama ndeyjoor, ñu ngi koy dalal bu baax. maa ngi koy joxoñ mbooloo mi, dafa jóg pour doon candidat ci élection maire yi nga xam ne moo war a ñëw fële ca Kaolack, muy sëñ Massamba nga xam ne ku am taxawaay la ci Kaolack, nekkagul maire, amagut benn ndombal tànk, waaye boo demee Kaolack gis liggéey ba mu fa liggéey da nga xam ne ku am yéene ci mit ci Kaolack moo nekk ni toog. maa ngi koy wax suñu benn sëriñ ci benn programme bu ñu tëjee muy naqarlu ci Kaolack ci ay mbir yu fay xew, maa ngi ko ñaanalal ki nga xam ne man moom laa bëgg mu nekk meeru Kaolack muy sëñ Massamba Ndiaye. ma ne ko bis bu ko doonee lu ma ko wax loolu lay def, te yéen xam ngeen ne man sama lépp Medina Baye la. kon loolu maa ngi koy demande ci mbooloo mi, képp ku dëkkee Kaolack, képp koo xam ne man ngaa watee Kaolack, man Baye Ewalde sama candidat mu ngi nii toog, dëkkuma Kaolack watee woo ma Kaolack, waaye kii laa bëgg mu nekk meeru Kaolack. kon waaw, parce que wolof day wax ne ragal féete day xeeñe wërsëg, ndax yàlla daf ñoo boole bu yàgg, te lépp lu mu yëg ci lu xew ci këri diine yi loxo man ci, xalaata man ci, léppam mu nga ci. wax naa leen ne leen xabru Cheikh Abdou Barhama bi ñu tabax lim ci dugal ci alal kenn xamul nu mu toll. moo jël ay masooxam indi, jël ay karolooram indi, lépp lu fa war a dem mu fexe ba mu nekk fa. kon kooku su jógee ne bëgg naa nangam, man it danaa ko bëggale, parce que xam naa yéeneem, xam naa bëgg-bëggam. kon sëñ Massamba jërëjëf, ñu ngi lay dalal di la ndokkeel bu baax. daaw ñëw na fii te boobu dara xewut, waxul ne bëgg naa lii, waxul ne bëgg naa laa. daaw fii la fanaan, fii la yendu, ajjuma la ñëw fanaan fi ba set gàmm gi mu def ba gàmm gi jeex mu soog a ñibbi. ren it démb la ñëw fii la fanaan, tey it mu xëy ànd ak ñun, te incha allah fii lay nekk ba guddi gi jeex bu neexee yàlla. kon suñu xarit la, suñu soppe la, njëkk dara. waaye gannaaw ba mu bëggee loolu nag, man it danaa wax ne man it la mu bëgg naa ko, te bëgg naa ñu jàppale ko. lii mooy doon sama kàddu ci moom. maa ngi leen di ndokkeel bu baax. maa ngi dalee ci ustaas yi nga xam ne ñooy idaara maat bii, muy maat Daaru Ulumi Diin. ku ne xam na ne jotaay bi ñaari jotaay la, muy cérémonie bi ak iftitaawul maat. waaw, iftitaawul maat Alhaji Ibrahima Niass. dégg ngeen adduwaar yi fi jàll ci résultat yi nga xam ne xale yi ñoo doon jàng ci at mi passé, ñu bëgg a wane seen jàng fi mu toll. ñu jël premier ñi admet ak ñi raasib. ndax jàng bu fekkee ne dañuy jàng rek te examen du am, kon yaakaar naa ne jàng amul njëriñ. bu ñuy jàng ëllëg pour am résultat dañ koy wane ngir ñaari anam. kii góorgóorlu xam ne mu ngi góorgóorlu mu ngi ci kanam, ki yàccaaral su fekkee ne neexut ko mu mën a góorgóorlu ëllëg mu mën a dem ci kanam. loolu moo waral ñuy génne résultat yi. kon résultat yooyu xam naa waxuñ nisba bi, waxuñ najaax bi yéeg na wala wàcc na, loolu waroon nañ koy jàng ak lu mu xat-xat, loolu waroon naa génn. waaye génn nañ awaayil yi ne lii la, waaye waxuñ nag nisbatu najaax bi moom génnewuñ ko, te war nañ koo génne. kon Oustaz Ibrahima Wilane beneen yoon su ngeen di génne résultat yi na ngeen ci boole nisba bi ak lu mu xat-xat na jàll. ñaareel ba mooy dama jël décret boo xam ne dama bëgg déwén ñu doxalee ko noonu. mooy bés bii
dafa toll foo xam ne def ci ñaari programme ci diggante tusubaar ba minuit ba bët set def ci ñaari programme dafay xaw a métti dafay jël temps bi lu baree bari ma bëggoon buñ ci àggee déwét insha allahu iftaawul mahad diggante 10 heures ci suba ba 1 heure ci bëccëg foofu lañ koy jàllale bu nit ñi xëyee ba ndëkkee tukkulóor yi lekk ba suur seen biir yi fees 10 heures nga dajee fii def cérémonie bi ci iftaawul mahad bi na ñëpp teew ñu jàng liggéey bi jàng liggéey yu manaatix yi su ko defee balaa 1 heure ñu pare tukkulóor yi mën a dem añi su ko defee ñu mën a noppalu ñu bëgg ziyaara ba guddi jot ñu dajeewaat fii loolu mooy noppal nit ñi waaye suñu bëggee def programme bi tey rek balaa ñuy génn 6 heures passé na te la ko def rek mooy ñii bëgg ziyaara ak li jaar ki diggante bi dafay xaw a xat loolu moo tax déwén ak jàmm maa ngi koy wax mbokki taalibe yi ñii liggéey tànt bi nañ fexe balaa 10 heures fekk ñu pare ki tànt bi man koo libéré jaami yàlla yi ñu mën a daje def li ñuy def ndax ñu mën a gagné temps bi lii lu bëggoon naa ko jàllale kon oustaz yi maa ngi leen di ndokkeel di leen gërëm bu baax ci nangu gi ngeen nangu ñëw Taïba Sané maahaat yi bëri na école yi bëri na waaye du ñëpp a nangoo ñëw fii Taïba Sané toog fii jàngale la ko def rek mooy am na ko lu mu xamut du sawar pour suubu ca waaye bu ñëpp xamoon Taïba Sané ak siru Taïba Sané dañuy njëkkalante ñëw jàngale Taïba Sané am na at boo xam ne benn ustaas nee na ma ñun de ni ñuy def ci Medina Baye Kaffrine di recruter ay ustaas ci intixaalaat yi Taïba Sané mosuñoo seetlu ñu ne ustaas sàngam talab na pour dem Taïba Sané loolu mos ta am yeneen maaxaat yi kii mooy ne talab naa pour daggay deene kii talab naa pour nguy kii ne talab naa waaye kenn mos a talab ne bëgg naa dem jàngale Taïba Sané ma ne ko est-ce que bu ñu xamoon siru Taïba Sané ñoom ñëpp dañuy talab ngir dem jàngale Taïba Sané waaye nag loolu moom mbiram yàlla la Cheikh Abdou Barham daan na wax ne ku ma óoluwut du ma ko indi Taïba Sané ku ma óoluwut jikkoom óoluwuma xam-xamam du ñëw Taïba Sané loolu la Cheikh Abdou Barham daan wax kon ñu gis ne ñi fi ne sëriñ bi óolu na leen óolu seen jikko óolu seen xam-xam waaye ñoom it nangu nañu óoluteeg Cheikh Abdou Barham ba tax ñu ñëw jàngale fii kon maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax néew na oustaz bu fi ne di jàngale te samput kër fii Taïba Sané loolu mooy dem naa sama xol dem na sama jëmm dem na sama ruuxu dem na mënoon ngeen a ñëw ne dañ ñëw pour jàngale bu école tëjee ñu ñibbi buñ ne kër nga ne ah man de soxla moo fi kër ni gars yi def samp kër yow nga ne man jàngale moo fi indi damay ñibbi Sénégal waaye déedéet ñi ëpp ci ustaas yi ñëw nañ jàngale si waaye samp nañ seen kër ñooñu ñëw nañ waaye seen xol ñëw na seen jëmm ñëw na kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ñu ngi leen di masahu coono bi nga xam ne yéen a ngi koy daj ci dëkk bii coono bu mënta doon mag leen ci masahu bu baax damay wax toujours ne doomu aadama bu ñëwee ci kaw àdduna ne man du ma sonn kooku seeboo rek mu dee parce que mënoo ne ci kaw suuf te ne doo sonn mukk manta ne képp ku yàlla teg ci kaw suuf ngay noyyi da nga sonn ñaari coono nag moo fi nekk coono boo xam ne jar na ko ak coono boo xamante ni ku loo fekk ne la cëm loolu rek a fi nekk am na ko lislaam bu taxawee summeeku na lépp lu mu laaj rek taxaw na pour def ko am na ko bu lislaam taxawee moom nee na man bokkuma waaye bu àdduna taxawee rek summeeku na lépp lu mu mën dana ko def ba mu taxaw ñaari coono yi bokkut kii dafay sonn ngir yàlla kii sonn ngir àdduna ki sonn ngir yàlla nag ba pencam yàlla daf koy fay coonam bii ma joxe ci misaal bu gàtt mooy Cheikh Abdou Barhama tey moo sampoon lii tey moo fi samp lii tey la gën a dox tey la gën a baax tey la gën a neex tey la gën a yomb lu ko waral dafa sonn ci lu ko jar mooy sonn ci lislaam bi li ñu wax ne am nañ ci gaay ñi ñoo xam ne duñ dee nit ko du dee amut kullu man alayha faanin ba nga ko déggee rek la ne jeex na kullu nafsin zaa'iqatul mawt ba nga ko déggee rek la war a jeex waaye nag fu ñu jógee na Cheikh Abdou Barhama ku wax na Cheikh Abdou Barhama 2020 la fi baxee ko 2026
ba léegi nit ñaa ngi koy tudd naan Cheikh Abdou Barham ku jël kàddu na Cheikh Abdou Barham lu ko waral deewut parce que liggéeyam jërmeelut liggéeyam bi ci yàlla la ko tegoon mooy jàng ak jàngale jub ak juble teg mbiram ci yàlla moo tax ba léegi mbiram dafay gën a baax dafay gën a neex ñu ngi leen di ndokkeel bu baax yéen ñi nga xam ne ci masiram la leen yàlla boole ngeen ànd ceeg moom mu xam leen ngeen xam ko mu sant leen ngeen di def mu jël leen indi leen ci fii ngeen di jàng ak jàngale te rafetal ko mosuma dégg benn sikaaye boo xam ne ci ustaas yi la bàyyeekoo mosta am benn yoon mosuma dégg benn jàmbat boo xam ne ci ustaas yi la bàyyeekoo ñoom ñëpp ay suuf yu leen ñu ngi jàngale de ustaas lañ ngi jàng waaye ay sufiyanke piir lañ loo wax rek ñeneen loolu la loo tracé ñu ne loolu la te ñàkkul ne am na loo xam ne arrangé wuñ lañ waaye mosuñ ko tudd benn yoon kon maa ngi leen di gërëm bu baax ñu leen sant bu baax a baax a baax ñu ngi gërëm seen taxawaay maa ngi leen di dénkaat école bii di leen dénkaat jaami yàlla yi nga xam ne seen waajur yi dañoo am yaakaar ci dëkk bi am yaakaar ci mahat bi jël ko jox leen ko lépp lu ngeen ci mën ba xale yi jàng def leen ko lépp lu ngeen mën ba xale yi góorgóorlu am xam-xam def leen ko leen ko rëcc mukk bencam yàlla ñu ngi kontaan ci yéen ñu ngi leen di gërëm ñu ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla fayante yéen yàlla rek moo am seen fay tey oustaz bi wax ne léegi ne Baye Awal mënoon naa xool ne dañuy jàngale ñuy fay déedéet bu fekkoon ne xàq bi war pour ñu jox leen ko jox nañ leen ñu wax ne waaw waaye joxuñ leen ko li war li ñu war a fay jàngalekat buy jàngale xam-xam ñun xam nañ ne amuñ ko tey oustaz bu ne buñ daggaloon salaire juróomi million ci at mi xam nañ ne àq bi joxewuñ ko xam-xam kenn mënu koo fay kenn mënta fay xam-xam waaye xëy na yéen a doylu xëy na yéen a bëgg seen waaj yi ci li nga xam ne ci leen oo mooy jàng ak jàngale waaye da ngeen di jàngale waaye da ngeen ci xidma xaale ci biir yàlla moo waral ngeen sax ci liggéey boobu jërë ngeen jëf yal na yàlla fayanteeg yéen yal na yàlla fayanteeg yéen ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ñëw ci ustaas yi nga xam ne ñooy ne ci xuraa yi di njëkk a gërëm roasaul manatix yi nga xam ne ñoom ñooy dugg tund yi di jawla dëkk yi di leen oo ci xam-xam di leen oo ci lislaam ba mën a samp bii manatix yi ubbee ko gën a yaatu dafa mel ni sax ñi ëpp ci ñoom sax génn nañ kon juróom may wax ci yéen ñi fi toogoon fii ànd ñu ana président manatix yi gisuma leen de ñaar laa gis ñett ëpp na lool kon jarul may continuer lenn daal lay wax foofu laf naa ko du ma leen gërëm ko ndax xanaa Oustaz Abdou Karim Jonn mi nga xam ne moom xam naa ko ci góorgóorlu koo xam ne góorgóorlu ko wér la dafay ñëw tàgguma dugg ci àll bi ay semaine mu ne biir Casamance di wër di toppatoo école yi di ci sonn du yendal du fanaanal looloo ko may première wax naa ko daaw maa ngi koy waxaat ren moo ko yaakaar naa moo ko jëloon daaw ren it moo ko jëlaat tëdd nelaw du ko maye góorgóorlu rek moo koy maye te moom foofu la nekk Oustaz Abdou Karim Jonn jërëjëf ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay gërëm di gërëm sa taxawaay bu baax ndax li sëriñ bi tëral gis nga benn waaye dama daje ak moom fële ca Passy mu ne ma man maa jiite fii ansaaru diin jànguma arabe français laa jàng mu ne waaye tracé bi ma dégg Cheikh Abdou Barhama tracé ko mu ne ma loolu du tracé bu nit mu ne loolu nit mënu ko du jàng am xam-xam moo koy tracé mu ne loolu yàlla direct moo la koy jox nga bañ ko tracé tracé yim tracé buñ ci jaaroon nañ ci war a jaaree passé nañ fi ne nii bu fekkee ne dafa tracé fukk juróom lañ jël bàyyi juróom te kenn nag mënuñ ñëw séen ci fañ jëm suñuy naataangoo ci jàng ak jàngale mënuñ ñëw séen ñu ngi leen yéem ñun ñoom yéem nañ ñu waaye fañ war a jaar ñun jaaruñ fa 100% bu ñu fa jaaroon 100% ñoom dañuy séexal duñu sax xool Oustaz Abdou Karim jaar bu fa Pape Signane jaaroon Oustaz Thiam jaar fa yaa ngi dégg keneen jaar fa konoon passé nañ ci bu yàgg maa ngi gërëm nag Oustaz Yankuba moom manti xam daaw jéeg la sosu te tey jot na gaa yi de am nañu fi am 19 écoles àgg na foofu moom te ñaari at la dawalagum mooy lu ko waral dafay summeeku jaw la dugg ci àll bi du xaar jaw la yii déedéet moom mooy summeeku dugg ci àll bi jaw la
école yi mën a yaatu xam-xam yi mën a tuuru waaye lekk ganaar rek tëdd di nelaw rek naan sama mandixa bi sama mandixa bi xamoo mandixa ñaari école nga am wala ñetti école yoroo mandixa parce que mandixa du doon ñaari école yu bari lay doon balaa ngay tuddee mandixa lu mu néew néew war na ma juróomi école jëm fukki école barki démb am na ku ma oo ne ma waaw jawala naa place sangam am na ñaari école léegi mandixa bi nu ñu koy tuddee ma ne ko amagu tur doo am tur amagoo mandixa liggéeyal ba ci kanam moo soo ko doo mandixa beneen école ñaari école nga ne mantixa loolu moom jeex na takk da ngay liggéey ba am mantixa bu dëgër école yu bëri ma jox la solo mantixa waaye benn école ñaari école loolu dootul xamati soo commencé benn école ñaari école ma ne la liggéeyal ba ci kanam rek soo liggéeyee ba am juróomi école juróom benn école ma ne la tey nga am mantixa kon maa ngi leen di gërëm pour roosaaw yi di leen ndokkeel bu baax sa Abdoulaye Ndaw jàng nga léegi benn risaala ne ustaas yi ñoo teew si nge nañ ñii ñoo teewut ñii am nañ ngànt ñii amul ngànt xamuñ seen tur ankay roosaw yaa ngi toog ne leen kan a ñëwut ñu wax nga bind leen ñi joxe ngànt it bëgg naa président ñoo ne ma diw sàngam mii lii mooy ngàntam diw sàngam mii lii mooy ngàntam su ngeen deful lu mel noonu déwén kenn du jàngale ci ñoom te joxul 20 000 francs balaa ci kenn dugg école dana teg sama loxo bi ñeenti junni muy alamaan parce que ñëw na ci ñëwut ci majhulul xaal loolu d'accorduma ci da ngay ñàkkaay ñëw ne man de lii mooy sama ngànt ñu xool ba xam ndax ngànt lii lu ñu war a nangu la wala waruñ ko nangu bu fekkee lu ñu war a nangu la ñu nangu ko bu fekkee waruñ ko nangu ma ne la duñ ko nangu dafay fay kon li nga wax ne ñi xamuñ leen kay man ngeen leen a xam ndax roosaaw yaa ngi toog nañ wax ne diw sàngam mooy ñëwut diw sàngam mooy ñëwut diw sàngam mooy ñëwut kii moo am ngànt kii moo amul ngànt kii moo am ngànt nga bind lépp def ko rapport bëgg naa balaa may ñëw ki tànt bi ci guddi gi indil ma rapport bi président mantixa yépp bëgg naa ñu fekk ma ci biir néeg bi ne ma diw sàngam mi moo am ngànt kii moo amul ngànt kii ngàntam lii la kii xaw ma ko loolu moo leer waaye ñëw rek mbëbësal ko rek nga nangam ak nangam du ma d'accord loolu kon loolu maa ngi leen koy wax duut damay tàngalu ma duut damay métitalu ma waaye yu ndaw yi nga bax mooy indi ñu bàyyi yu mag yi doomu aadama dafa topp bakkan bi bakkan dafa neex te boo ko toppee muy bël foo xam ne du la neex topp la rek topp bakkan bi rek ci lu ko neex bu yàggee danañ toog ne kan moo teew ñu ne kenn teewul bu yàggee ñu ne sax roosaaw yi teewuñ te loolu mooy xay wi loolu mooy yàq liggéey bi benn roosaaw dañ ko may ngànt benn ustaas duñ ko may ngànt lu dul ne ngànt lu luñ mën a nangu la lu wér peng benn feebar na wala muy luñ mën a teg suñu loxo bi nga xam ne nangu nañ ko kon loolu moo doon samay kàddu ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ndokkeel bu baax di ndokkeel mbooloo mi yépp di ndokkeel Cheikh Misri Cheikh Omar Dem ci seen taxawaay ci bés bi maa ngi wax ne ñu ngi teeru Cheikh Baye Hadi mu ngi waaj di ñëw Cheikh Baye Mbaye MC moom it wax na ne mu ngi ci yoon mu ngi ñëw bëgg naa fekkee guddi gi incha allah loolu maa ngi koy bégalee mbokki taalibe yi bëgg naa bu ñu agsee ñu teeru leen tatagal leen dalal leen ci loolu dama bëgg Cheikh Misri teew na fi suñu sëriñ sale bàyyi ko kër ma jëbel di sëñ Aliou ak Cheikh Ahmad Dam Niass ñoom it miin nañ bërëb bi lool yàgg nañ fi teew ci kanam Cheikh Abdou Barhama yàgg nañ fee teew fii ci sama kanam ren teew nañ fi ci soo ba léegi ñu ngi fi ñu ngi leen di dalal bu baax ci bërëb bii nga xam ne seen bërëb la seen taalibe ñoo fi nekk képp koo xam ne yaa ngi ci tànt bii wala ku nekk tey ba saani tey dégg rajo bii kaay nga jox ma hadiyaay baay benn nga jox ma dalasi ñaar téeméeri kii dalasi wala nga jox ma ñeenti téeméer ci CFA loolu lay laaj ñépp nag boo kenn ñàkkaa joxe ñaar téeméer ci dalasi ak 2000 francs ci CFA Cheikh Ibrahima Touré Mandia moom it yoon na fi délégation bu rëy a rëy at mu jot noonu la koy doxalee Corno Bookar ñëw na ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax léegi Ousseynou Sow jox na ma ñeenti téeméer Serigne Talla jox na ma ñaar téeméer Abdou Cissé jox na ma Demba Baye Wilane jox na ma dalasi Demba Toob jox na ma 2000
Cheikh Abdoulaye Fane jox na ma ñeenti téeméer. Serigne Massamba Ndiaye mi ma bëgg mu nekk maire Kaolack te yàlla na ko doon jox na ma ñaari junne. Oustaz Saliou Diaw jox na ma two hundred. Oustaz Cheikh Darame jox na ma ñeenti téeméer. Cheikh Kebe jox na ma ñeenti téeméer. Oustaz Ibrahima Wilane jox na ma ñaar téeméer. Makki Cissé jox na ma ñeenti téeméer. Baye Babou Diagne jox na ma ñeenti téeméer. Mudir Ngallaan jox na ma ñaar téeméer dalasi. Oustaz Sakho jox na ma ñaar téeméer dalasi. Aliou Diaw mu ñaaw bëgg ceeb jox na ma ñaar téeméer. Baye Wilane jox na ma ñeenti téeméer. Babacar Wilane jox na ma ñaar téeméer dalasi. Tafsir Abdou Barham jox na ma ñeenti